Mia tey moom dafa am lu ma bëggoon ñu waxtaan si. si lan exactement. mooy sa digganteeg Wally. oh my god. ay booy Mia wooy wax ma rek nag loo séq ak Wally. fi nga dugg baaxul de. fi ma dugg nag moo baax waxal rek loo séq ak gaañ bi. est-ce que dinaa ko mën a wax fii. waaye lan mooy tee doo ko mën a wax waxal lan moo nekk seen diggante nga naan lan. du may mën a wax. waaw kay Wally sax ñëw na Wally kaay nga dimbale ma fii yow ak Mia mi musique rek ngeen séq wala dafa am leneen. sama diggante ak moom dafa dépassé aspect musique. waaw Wally man sax waxuma loolu yëpp yow soo leen tourné clip ni mu lay jegee di la raay noonu mbaa du jéeg-jéeg laal sa cusi rek nga am loo yëg. munu ñàkk man nit kese laa di. loolu neex na Mia yow loo jublu si loolu yow. dara laa si jubluwul. yow waxuma loolu yëpp su la Wally takkoon ñaareel est-ce que di nga nangu. li ma yàlla teg rek loolu dinaa jël. waaye doo jël xale bi yow. dafay diis ci man trop. ban diis fii dara diisu fi waaye xale yi dañ la yaakaar de. yàlla tas seen yaakaar laa leen di ñaanal. su ko yàlla tasul rek nga tas ko de. Mia ba nga Wally am ñaari jabar wala. yàlla mooy dogal nit am ñaari jabar. Wally mi de est-ce que am na fitu am ñaari jabar. dañ la ne man damaa signé benn jabar. waxuñu ma ko de kon yow ñaari jabar nga bëgg a am. 4 femmes. 4 nag ba soxna jàpp la soxna dafa fees palaasam dell damaa bëgg sax nga jàkkaarloo Mia mi wax ko li nga ko bëgg a wax. yow de dinaa nekk ak yow de dig ma nopp dinaa la takk. Mia dégg nga kii li mu wax est-ce que bëgg nga. bugguma.